nañ ne ñooñu ñëpp ay nit ñu xamul woon dong lañu woon wala ñu ñeme woon yàlla di nax mbindeef yi boo xam ne nag da ngaa jàpp ne Abdul Qadir Jilaani Ahmad Tijaani Ahmadu Bamba ak ñeneen ñi demee ne ñoom ñëpp ay nit lañ ñoo xam ne dañoo umpale diine te diine du lu dul li ñu bind ci téere yi rek nga ne kenn mënalul kenn dara kenn mënalul kenn yóbbu àjjana te nit mën a fexe ba nit di nekk yonent xanaa def nit yonent moo gën a jafe di def nit de yóbbu nit àjjana te Muusa bi mu ne suñu borom a Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kasiran wa naskuruka kasiran innaka kunta bina basiran Muusa bi mu ñaanee suñu borom na Haaruna nekk yonent bi mu delloo ci kër ga fekk na Haaruna nekk yonent xanaa def nit yonent moo gën a jafe def nit mu dem àjjana ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yadxulu fi shafaati rajulin min ummati mislu rabiata wa mudar man daal dama defe ne ñiy weddi ñooñu daal yooyu daal mosuñoo jàng dara xamuñu dara ndax loo xam ne yonent bi saxal na ko alquran saxal ko hadis yëpp saxal ko mu nekk ci téere nit ñu baax ñëpp ku ko dindi yenu nga responsabilité bu rëy ndax yaakaar naa ne nit mën nay xamle di waare di yeete te bañ a gàddu benn responsabilité